أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد، ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokku jullit yi, mbokku dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk, seen wóllëre, seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Fouti Tall moo dellu siwaat ci seen émission xam sa diine ci seen Jama TV. ginnaaw bu nu sante sunu boroom mi nu may ñu fekkee di muslu seytaane ci sunu ayu bakkan, di commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci turu yàlla, di julli di sëlmal ci sangum bindéef yi muy sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di leen nuyu lislaam, nuyoo bi nga xam ni li mu làmboo yal na ko saa borom sotti ci seen kaw. di nuyu di ziyaara kilifa diina yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di ci nuyu di ci ñaanal ku mel ni Sëriñ Muntaqa ca Tuuba, xalifa général de Mouride. sunu boroom subhanahu wa taala yal na doole guddal fanam. bu nu fa génnee dem ci mbokkam ma, xaritam ba, doomu ndeyam muy alxalifatu muy Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalifa général de Tidiane, di ko nuyu di ko ziyaara di ko ñaanal sunu boroom subhanahu wa taala mu doole guddal fanam te yokk wéram. waaye bu nu demee ba ci peggam fu mel ni Njaasaan, moom it di nuyu alxalifatu xadiriya muy Sëriñ Bikaay Kunta. du nu fàtte fu mel ni Yoff Cambérène, xalifa Laay ni moom it ñu leen di nuyu, ba ci Medina Gunaas, ba ci Nimsaat, même ba Kawlax, leew nañu seen ba Medina Baay. ci àddina bi yépp fépp fu ci nitu yàlla nekk rek te fa nga nekkal fa lislaam rek, ñoo ngi lay nuyu di la ñaanal di la jox sunu loxo xol. waaye bu nu paree foofu ñu nuyu kilifa aada yi, ke nekk ci bopp bi muy rais Seydi Macky Sall, moom ak ñi mu bokkal liggéey bi, yéene bi mu am ci réew mi ak bëgg-bëggam, yàlla na ko ci saa borom doole jàppale. mais ñuy nuy desee nag bu Jama TV muy Seydi Wuri Ba, di ko nuyu di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mu dolli ko taxawu ci biir ak ci biti, ci kaw ak ci suuf.
sutural ko fi mu bëgg télé bi àgg fa yal na ko fay saa borom yàlla subhanahu wa taala àggale. du nu dañ di wax ni toujours njiit la lu oyof lu mën a maslaa lu mën a rafetal. boo ko gisee sax buñ la waxul ni mooy DC doo ko mën a xam ngir woyofam ba tax na DC ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara waaye di nuyu ñoo xam ne mënuñu leen a bañ a nuyu di dem ba fu mel ni monument di nuyu koo xam ne kenn la ci ñun di sunu xarit muy sëñ Xasan Jaxate di ko baax di ko sell di ko am diine di ko bëgg diine ku bëgg alquran di koo xam ni buñ doon wax ci moom fii ba suba du jeex ngir mbaaxam. sëñ Xasan ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la jox say wàccuwaay mais bu nu génnee foofu ñu dem ba fu mel ni Padoa di nuyu sunu yaay moom it yaay Seynabou Kan yaay Seynabou ñoo ngi lay nuyu di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak sutura. génne fa dem cité avion moom it ku mel ni Maymuna Jóob ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di nuyu di ziyaara mboolem jullit yi nga xam ne ñoo ngi jàkkaarloo ak yéen. fas yéene dellu siwaat nag ci xam sa diine. xam sa diine boo déggee olof rek yóbbaale na aw turam yow mi may seetaan wala yow mi may déglu pour nga xam sa diine lépp lu la ci lëntan wala mu lëndam la. bin fi mujj ñoo ngi woon ci julli moom julli ban wàccuwaay la am ci lislaam ak julli ci ban at la ko sunu borom subhanahu wa taala farataalan. waaye sunu point tey julli ci boppam nekk gi mu nekk leer nga xam ne boo koy def yow même da ngay am leeru xol am leeru xar kanam say cër am leer. sunu deuxième point mooy julli effacer gi nga xam ne dina ko effacer ay bakkaar dina ko nettoyer bakkaar ndax bakkaar tâche la. yére bi nga sol bu amee tâche muy tilim ni ngay jëlee saabu fóot ko pour tâche ba deñ julli noonu lay def kii julli. loolay sunu deuxième point. troisième point kan la julli war. kan moo war a julli. quatrième point njaboot gi la sunu boroom dénk parce que mayu la ko nag daf la ko dénk. fi la alquranul karim ni la kat sa njaboot gi digal leen ñuy julli. ka ca jiitul di soxna ndax bu soxna amul doom du am. ak doomi ak képp koo xam ne dundam yow la war. kon point yooyu incha allah boo nu toppee moom lañ fas yéenee faram-fàcce ak yéen. bu ko defee mbokk yi ñëw nañ ci julli wàccuwaayam ci lislaam ñëw nañ ci julli ak ki nga xam ne moom nanguwu koo def. ñëw nañ ci julli nekk gi nga xam ne nekk na ko farata. tey ñu dikk ci ñeenti point yooyu nga xam ne moom lañ fas yéene pour faram-fàcce ko pour jëm ko leeral. li taxit sunu boroom mooy wax loolu
fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. del fàttalee kon lu bees amu fi. parce que doomu aadama ñoo ngi ko bind ci naas mooy firi nit, insaan mooy fàttekat. comme que dafay fàtte moo tax alxuraan ni del fàttali léeg-léeg ndax fàttali am na njëriñ. day tax ba ki fàtte woon mu xam, wala ki nekkuleen ci yoon boo fàttale mu jubantiku. parce que indi la nan la ci biir ni la julli moom mi ngi mel ni doomu aadama juy dox rek ni bopp mel ci nit noonu la julli mel ci diine lislaam. ndax doomu aadama mën na manki cër bu ne ànd di dund ak moom, mën na bañ a ami bët, mën na bañ a gis, te du tee dina dund. doomu aadama mën na am problème tànk te du tee dina dund. loxo kazalika. waaye heure bu ñàkkee bopp rek nekkatul kuy dund, néew lañ koy tuddee. cër bu nekk nit mën na ko am ñu dagg ko ba mu des bopp. cër bu nekk ñu dagg ko muy dem ba mu des bopp. te soo weddee laajal Namrut mënoon dafay sensé boppam defar bopp jamaa. alalam moo ko jayan, nguuram moo ko jayan, dooleem. te la xewoon diggante ak maam Ibrahima ba mu ko ni yoo moo lay rey, mu ni ko bu dee yoo ma xam ni duma faatu, woolu tabax lu benn sato bu kawe boo xam ni jàpp na ni yow mënul naaw pour dem ci kaw. ba tax na ñaari ñoo fi musa tabax sato yoo xam ni amul kenn ku musa def sato yu gudde noonu. muy Firawna bi mu ne Haamaan sakkal ci ban bi may ma ak ndox ma tabax pour ma rey yàllay Muusaa ji ak la ca xew. sunu boroom jay ko mu tabaxa tabax ba jige asamaan si mu jël tiire ci kaw, sunu boroom taw deret. ab jay la de. mu jóge fa bàkku ni rey naa yàllay Muusaa ji. ñamu nekkali nit gëm ko ndax gis nañ suuf si fees dell ak deret. waaye ñaareel bi muy Namrut moo tabaxan benn sato bu gudd boo xam ne ay vitrine la ko def ngir lan yoo du fa mën a dem. waaye ba mu paree ba vérifier ni pare na mu dugg ci biir salle bi toog ci fauteuilam di fëgg dënnam jàpp ni moo ca ne. ci la benn yool di daw di jooy ci côté droitam ci nopp droite bi mu koy dàq nii di ko tatafu rek nopp yoo bi dugg ci biir nopp bi. mu mer ni dafay gedd bopp boobu sax pour ñu wutal ko beneen bopp. mu woo encourage am ni leen wirifel leen may fépp kan moo fi dàq liggéey jamaa bu rafet. ñu war indil ko ni ko kii de moo fi dàq liggéey bu si cebit. mu jox ko mesure boppam ak ni mu ko bëggee. bu si ba liggéey ko ba mu rafet def ca lam ko wax lépp. bi mu ñëwee nag pour ñu war a démonter boppam moom Namrut montel ko bopp jamaa bi.
mais la ca xew duma leen ko nettali bis boobu la mujj wax pour wax la ni nit mën na ñàkk lu nekk di dox di dund ba mu des bopp. waaye bopp de taxawaay bi mu am ci nit julli taxawaay boobu la am ci diine l'islam. sa diine mën na manqué lu ne sa diine mën na manqué lu ne waaye mënul manqué julli. boo ne jullit laa te doo julli yaa ko tudde sa bopp. mais boo demee tabla bu mag boobu ñu affiché muy ñaari tableau benn bi ñu affiché ka turu rasulullahi moo nekk ca kaw képp kuy jullit sa tura nga ca. beneen bi ñu affiché ko iblis moo nekk ca kaw képp ku dul jullit sa tura nga ca. sa tur du nekk ca liste Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que julli gi yow nangu woo pour def ko ci lu dul ngànt. kon diine ju amul julli du julli. ndeysaan moom julli nag ma ni waxuma li ko sunu borom subhanahu wa taala santaane waaye li ci nekk rek jar na di ko def. benn moom julli ci boppam lumière la boo xam ne mooy nital jaam bi. lumière la bu nekk ci xol di feeñ ci xar kanamu doomu aadama bi. wasalaatu yaa aqil muslim nuurun yamla'u fi qalbil mu'min dafay fes dell ci xolu jaamu jullit bi. moom julli bu fekkente ni yaa ngi koy def ca heure ya rukon ya di mat sujjóot ya di mat ca teewlu ga ak naka sunu borom subhanahu wa taala diglee xol bu wax tàll nga yor saxaar kanam ku jàkkaarlu ko yow xam ni nitu yàlla nga parce que leeru julli googu mooy leer. gis nga sa torse boo ko yoree ba contactal lumière bi ni muy demee faar bi lumière julli noonu lay sànni ko ci kanamu xar kanamu doomu aadama bi parce que ci cœur bi lay déparé rek feeñ ci xar kanam gi. moom la alxuraan di wax ni moom la boroom Laxdari yu ba di wax ni li salaati julli am na nuurun lumière asimul leer gu mag na goo xam ni moo gën a leer jant bi. tasraxu dafay takk bihi moom leer googu xuluubal musallina ca xoli jullikat yi. mu ni waaye de laa yanaaluhu du ko musa am illa nderedu illa kudul ni alqaasiuna ñuy julli tey toroxlu. kon leer googu julli am mbokk mi soo ko bëggee il faut ngay toroxlu. soo waree julli nga préparé ko ci nu nekk nag ca set ga ca yére ya ngay sol waajal ko nga xam ne da nga am audience ak sa boroom da ngeen a war a déyoo da nga war a am connexion nga connecté ak sa boroom parce que julli connexion la. mais boo amul connexion du ngeen déggante. sa téléphone boo amul connexion est-ce que di nga mën a vocal wala nga envoyé message déedéet parce que amoo connexion. mais boo amul réseau c'est comme ça sa connexion bu normal doo mën a déggante ak sa borom subhanahu wa taala parce que julli rek mooy li koy yëkkati moo koy déranger te lay jugee ci kaw ànd ak 70,000 malaaka présenté wu. waaye nag ci kaw julli googu day ànd ak toroxlu ba pare moo mat sëkk moo tax mu ni laa yanaaluha munul am lumière julli illaa xaasixuuna lu dul way ragal yàlla ya way toroxlu ya way sell ya.
waaye yow miy julli di tàccu di fitaxu di julli di fay sa téléphone mais concentré wu leer googu ñuy wax ci julli mënoo ko am. di julli sa xel nekk ci marché ba wala nekk ci suba ak leneen ma ni même yow bu fekkente ni dem nga ba munoo concentré wu di xalaat yooyu nag li koy waral mooy seytaane mooy ñëw pour bëgg a yàq sa julli parce que xam na ni julli mooy élément bi nga xam ni boo ko réussir répp moo tax moom li ko yitteel moom seytaane pour na ko yàq soo demee ba toll ci julli rek ci lay ñëw rek pour dugg ci sa biir xel di la fu ne mu yóbbu la fa mu ni fa isa atayta ila salaati fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha soo ñëwee pour julli sa xol bi génn ci àddina ak lépp lu nekk ci àddina parce que ki nga amal affaire moo ëpp doole àddina ki nga amal affaire moo gën àddina parce que li nga soxla ci àddina ki nga amal affaire moo la koy jox kon fa farriq qalbaka min ad-dunya. est-ce que xam nga ni kabbaru armal googu ngay kabbar di yëkkati say loxo ca kaw signification bi dëgg-dëgg mooy bàyyi naa àddina ak li ci biiram ci ngay wax ni allahu akbar yàlla yaa gën lu dul man fi yow allahu yow yàlla akbar yaa gën a màgg yëpp yaa gën a for yëpp ku mu doon ci man yaa ko gën ci man muy alal muy waajur muy lépp àddina yàllaa ko gën loolu lay si firi baat boobu ngay wax ses bi ngay def di yëkkati say loxo mi ngi jàngale ni bàyyi naa àddina mooy kon yow jàppatoo daray àddina wastaxil li doon sa soxla sa yite bi muraqabati mawlaaka pour am relation ak sa boroom rek fuglu gi la sa boroom di fuglu ak jàkkaarloog gi nga jàkkaarloog sa boroom ndax yaa ngi ci kanamam waaye loolu li la ci gën a mën a dimbali booy julli alxuraan ji ngay jàng suuraat ya nga xam signification yi lan la dina la gën a may nga teewlu waaye bu la yàlla nattoo ba li ngay jàng ci alxuraan xamu lu muy firi nga bëgg a teewlu mbokk mi te sa yaram munul yëg ni yaa ngi ci sa kanamu boroom léegi fi ngay sujjóot nga xam ni sa bakkan fi la war a tege ak sa jë dangay imaginer bàmmeel muy tomb muy nit ki bu faatoo fi nu koy dugal loolu ngay jël teg ci sa kanam nga gis bàmmeel xataay bi xóotaay bi noonu nga koy imaginer moo lay jox nga mën a ragal pour concentrer wu bu fekkente ni mënoo loolu mbokk mi nga def julli tàggatoo julli gi nga jàpp ni mooy sa mujj julli parce que boo ko jullee après da ngay faatu ndax képp ko médecin noonu bu ngoonee ci nga war a faatu booy julli takkusaan wala ngay julli tisbaar julli googu moom di nga ko sellal te di nga ko pare bu baax a baax kon bu fekkente ni mënoo imaginer bàmmeel nga julli boog julli tàggutoo parce que yow yaa bëgg leeru julli parce que julli da nga war a xam lan la saf julli dafa am vitamine dafa am lu mu saf ñi ci ëpp ñëpp dañuy entraînement maa ji rek sëgg ka siggi
alxuraan ja la ñuy jàng leerul kanaf rek bisimilahi rahmaani rahim bisimilahi sax yow waxoo bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin rek taf noonu ndeysaan. boo sëggee sabax ya nga war a wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi nga war ko wax mu leer lu mu tuuti donte ñetti yoon subhaana rek daal di sëgg. sa rukkoo ya du mat dangay mel ni xaw a yor say loxo noonu. naka nga mën a xamee njëriñu julli munoo ko xam munoo xam vitamine bi munoo am leer bi neexit bi julli neex munoo ko xam. nit nag lépp lu mu nekk te xamul lu mu saf war na xoolaat boppam. kon yow mi bëgg am leeru julli fa ngay teewlu fa nga concentré wu il faut nga dal ca rukkoo ya ak matal ko ak sujjóot ya ndax nga pour nga concentré xam ne yaa ngi ci sa kanamu boroom dem ba sa yaram bi sax daf koy sentir loolu moo lay may leeru julli su ko defee ne nga commencé mën a am leeru julli mu nekk ci sa xol nekk googu muy nekk ci xol bi ba fees ci del ki lay génn ci xar kanam gi. ba koo jàkkaar lool rek bu xoolee sa kanam xam ni kanam gi daraa ngi ci. kon julli dafa am leer nit ki na nga fexe ba leer googu nga mën ko am. an abi darda radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man masa fi zulmati lleyli ila al masajid ata allahu nuuran yowma alqiyamati. nee na képp ku jóg guddi dox dem ci jàkka yi pour julli mu ni sunu boroom subhanahu wa taala yowmal xiyaam moo lay leeral lëndamaay bi am yowmal xiyaam yow doo ko gis doo ko yëg doo ko dégg. mu delluwaat mu ni man masa fi zulmati leyli ila al masjid laqee lahu azza wa jalla bi nuuri yowmal xiyaam. képp koo xam ni dox nga fajar dem julli ji julli ko nga doon julli salaamaaleykum wa rahmatullah julli googu nga doon julli mooy nekk lumière bi lay nital yowmal xiyaam ba lëndamaay ba fay am ak ña koy yëg yow doo ko yëg. pour wax leen ni julli rek beneen affaire la. kon nangu nga ni leer googu julli am rek jar na di ko def. ñaareelu point bi moom julli tere gi nga xam ne dina la ko teree def lu bon nga xam ne sunu boroom subhanahu wa taala moo ko wax mu ne wa salaatu tadfahu al ibaadu dafan ila taati llahi azza wa jalla. julli moom jëmmi julli dafay puus doomu aadama bi jëme ko ci pour mu nangoo jaamu yàlla. wa naquduhu ila ridwanihi muy wommat jaam bi pour jëme ko ci mu am ngërëmal yàlla. watan naa bihi an maasi muy soril jaam bi pour mu def lu naqari borom bi pour mu mooy borom bi. wal munkaraati wa tabghuduhu fi kulli amalin yaxbudu llahu taala
mu lay bañloo di la bañloo nga def lépp loo xam ne boo ko defee rek sunu borom subhanahu wa taala daf cay mer. julli daf lay def loolu. sunu borom subhanahu wa taala muy wax ci suratu Ankabut loolu nga xam ne julli la koy defal loolu sunu borom subhanahu wa taala moo ko wax boo demee ci suratu Ankabut pour wax la ni julli daf lay defar. gis nga sunu borom li mu la sant lépp ni la def ko pour yow la waaye du pour moom. yow lay jëriñ. masalan da nga dem ci médecin bi mu bind jox la ni la dee ko utiliser moo xam danga ko ni sama bopp mooy metti moo xam danga ko ni jafe-jafe bi moo nekk ci sama yaram mais loolu mu bind jox la ko muy garab yooyu ni la dee ko jël matin et soir wala dee ko jël par heure tel jël googu nga koy jël moo lay traité ba loolu la doon metti mu dem ba deñ. waaye gis nga moom julli defloo gi la ko sunu borom subhanahu wa taala di la ko defloo njariñ li ci yow la nekk. parce que boo dee julliti wala sinon nga nekk julli ka dëgg comme ni ko sunu borom subhanahu wa taala waxee ni mu ko diglee sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ko ni jullee leen comme ni ngeen ma gisee may julli. julli googu ngay julli yow daf lay puus pour nga gën a mën a jaamu yàlla pour nga gën a ragal yàlla. daf lay puus pour nga dox uti ca yàlla moo xam ne wasalaatu tadd faxu dafay puus dafay joñ al abdu jaam bi daf xan ay joñ ay puus yoo xam ni ila taaxat laay mu jëmee ko pour nit ki gën a mën a jaamu yàlla. te du yem ci puus googu de wala xudu mu lay wommat nag di la xëcc di la wommat ila ridwaani yi jëmale ci pour nga am ngërëmal yàlla. moo tax sunu borom subhanahu wa taala ni pour li ma la wax ni la julli gi ngay julli yow julliloo yàlla sa bopp la dafa lay defar say jikko ndax lëndëm ak leer mënul ànd te julli leer la léegi nag leer fu mu fekk lëndëm daf koy effacer lu mu lëndëm taalal booy taal lumière rek lëndëm ko dem julli nag comme que leer la yow mi koy def nag te lëndëm moom bàkkaar la ak i ñaawteef léegi nag leer googu ngay def nag mooy effacer lëndëm gi dootoo mën a te def lëndëm dootul amati. te julli moo lay may courage nga gën a ragal yàlla. sunu borom subhanahu wa taala di wax ci suratu Ankabut wa li ma awxa ilayka min kitaabi wa aqimi salata inna salata tanha anil fahsai wal munkar wali zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. cey mu ni jàngal yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne wàcce naa ko ci yow te boo ko jàngee nag jàngal ko julliti ñi topp sa ginnaaw te ma ne ngay taxawal julli nag parce que julli mooy tee def nit ki lu ñaaw ak lu bon. xam nga sànq maa ngi leen ni julli gi ngay julli pour sa bopp la alquran la man amila salihan fa li nafsihi lépp lu waay def ci lu baax sa jëmm la pour nga comprendre
àddina bi yépp bu nu àndan di def lu baax munul yokkal yàlla dara ci nguur gi mu nekk moom sunu boroom subhanahu wa taala pour wax la ni la julli gi nga julli sa bopp nga koy defal yow. àddina bi yépp bu nu àndan ñépp ànd di def lu baax góor ak jigéen mag ak ndaw di woor ñépp ànd di woor di jàng alxuraan di julli kenn liggéeylu kenn deful dara ñoom ñépp ñu ànd rek ngir jaamu yàlla rek ñépp mënul yokkal sunu borom subhanahu wa taala virgule ci pouvoiram ci xam-xamam ci dooleem ci dara. parce que sunu borom subhanahu wa taala soxlawul ku ko dimbali. mooy samadu mooy ki ñëpp soxla moom soxlawul kenn. dégg nga moo tax man amila saalihan képp ko def lu baax def li yàlla digle fali nafsihi sa bopp nga ko defal defaloo ko ma sàmba defaloo ko ma demba. nee na wa aqimi salaata del taxawal juróomi waxtu yi ñu ne ko lu tax mu ne parce que inna salaata dëgg daal benn julli kese waxul salawaata de salawaat bu ko waxan julli yu bari la wax inna salaata genn julli gu sa boroom nangu. ñu ne ko waaw lan mooy xew ci genn julli googu mu ni tanha daf lay tere anil faxsaa ci def lu ñaaw fekkente ni julli ka dëgg nga te yàlla nangul la sa julli nga di ko julli comme ni nu ko waxee yow du to mënate def lu ñaaw wal munkari doo def lu bon it wali zikrullahi tudd yàlla gi ngay tudd ci biir julli gi akbar moo gën a màgg foofu ñu bari dañuy jàpp ni wari sikulaay wérd gi ngay wérd yor sa kurus moo ëpp doole jullit moo ëpp doole julli loolu xel sax nanguwu ko. wali zikrullahi tudd yàlla gi ngay tudd yàlla ci julli bi ci julli gi mooy jàng gi nga ci jàng alquran ak sàbbaay yi nga ci def akbar moo gën a màgg moo ëpp doole ci faneen fu dul ci julli. léeg-léeg nga dégg ñu naan wali zikrullahi al akbar tudd yàlla sikar moo gën a màgg julli. allahu akbar allahu akbar. tudd yàlla googu muy wax mooy tudd gi nga koy tudd ci biir julli gi moo ëpp doole yi beneen place bu dul julli gi ak faneen foo ko defee fu dul ci julli gi. ba tax na yow miy julli kat dëgg-dëgg wa innama tanaha salaatu saahibaha min anil fasaai wal munkar isa adaaha bi xusuuin wa quduuin wa ixlaasin wa xaafisa alayha fi awqaatiha wa atmim rukuuaha wa sujuudaha. nee na julli gi nga xam ne kat mooy tee jàmm bi ëllëg soo bëgg na wax lu amul sax doo ko man même soo ko bëggee doo ko man. mu ni isa adaha fekkee ni joxe nga julli gi ni nga ko doon defee bi xusuuxin am naag toroxlu ak ragal wa xuduuxin ak toroxlu bi xusuuxin ànd naa ko ragal muy bi ngay julli nga ragal wa xuduuxin ak toroxlu wa ixlaasin ak sellu gu mat sëkk wa xaafisa alayha ala awqaatiha ak nga sàmmonteeg waxtu wa nag def ko ca waxtu wa na ko sunu borom subhanahu wa taala bëggee wa atmim rukuuha rukoo ya nga matal ko
wa sujuduha ak sujud ya rukkoo ya ak sujud ya defoo ko comme mel ni ginaar guy lekk. xam nga ginaar buy lekk dafay mel ni kuy sàcc sëgg sigi nee na kooku daal moom la julli dem di def dem ba même cëram moom cër yi mu yor cër yi dut nu mën a tem mooy yàlla parce que cër yi dafa dem ba fees dell ak leer. lamañam bi ko sunu borom bindee du ci wax lu amul, du ci lekk lum ci warul lekk, du ci jëw moroomam, du ci xas moroomam. julli kat dëgg sa bët yi la sunu borom jox doo ci xool lu xaraam. sa tànk yi doo ci dox jëm ci lu xaraam, même doo ko mën a def sax jullikat nag. waaye bu fekkente ni yaa ngi julli juróomi waxtu yépp te tey nga gën a mën a lekk alalu jàmbur, tey nga gën a mën a wax lu amul, tey nga gën a mën a def lu ñaaw, xoolaatal sa bopp. sa julli ya ngay julli amul njariñ parce que julli gi am na effet gu mu war a def ci yow. xoolaatal sa bopp bu baax, kon sa julli ga des na, sa julli gi demagul parce que julli gi bu normalé malaaka yi ñoo koy jël yóbbu ko ci kaw. kon sa julli gi yéegul sax lu mat 1 mètre. ku nekk yaay juger sa bopp, yow nattal rek sa bopp, yow nattal sa bopp ak ni nga nekk nit ñi ak sa diggante ak yàlla, sa ragal yàlla fu mu toll ci ngay mën a xam yow yaa ngi julli wala jullee ko. du sëgg ak siggi rek, xoolal yow sa bopp, sa ragal yàlla fan la toll. bu sa ragal yàlla desee rek na la wóor ni jullee ko, da ngay entraînement. yenn ci borom xam-xam yi ñu ni bu fekkente ni da ngay julli, boo taxawee pour julli na nga ragal, nga lox tiital sa xol, yërëm tëlu, wàcce sa bët, wàcce sa lépp. pourquoi? parce que da nga nekk ci kanamu borom lépp. man waxuma yàlla, mais léeg-léeg nga nekk sa kanamu sëriñ rek wokkatu sax doo ko def, wala booy dugg ci sa saalu sëriñ da ngay fay sa téléphone pour bañ rek yow ñu kii la foofu, ñu woo la foofu. sëriñ bi ak yàlla kan moo gën a foor? jàkka ji toujours téléphone yi fa lay sonné, jàkka yi saa su ne téléphone yi fa lay sonné. mais boo jugee pour dem jàkka ja, lan moo tee nga mën a bàyyi sa téléphone ci kër gi dem julli ji ñëwaat boo di ko jël sa téléphone? wala ngis koo xam bu sëlmalee bala muy def dara téléphone bi lay taal xool ba xam am nay message wala déet. te li ma la wax bu amul rek xoolal, bari na koy jóge ni dafay dem ci bu toogee ci sëriñam téléphone moom du sonné, du ko génne. amaatul fenn soxla fu dul ni jàkk sëriñ bi di ko xool, wala même bu dul sëriñ wala kilifa aada yi sax léeg-léeg ko ministre recevoir la wala président wala kenn rek, benn booy dem di nga sollu set parfum yi gën a neex, te fi jamono yi nga tooga moom sa téléphone du sonné même bu doon 1 heure de temps. te loolu yàllaa ko moom sunu borom subhanahu wa taala. kon nit ki na xoolaat boppam, xamal boppam ni moom ba léegi julleegul. tànk mi ngi def safaan, mën a toog yëkkati làmmañam nekk ci deru moroomam, julleegul di. tànk mi ngi mën a lekk alalu moroomam ci zéro, ci nax ko, julleegul.
na xoolaat bu baax. kon julli loolu lay def ci nit ki, moo lay tee def lu bon. troisième point bi moom julli ci boppam effacé gi nga xam ne dina ko effacé ay bàkkaar. nga xam ne booy julli yenn fot yu ndaw yi julli gi moo koy dindi, daf moo koy nettoyé. wa salaatu allati yaqbalu al abdu fiha ala rabbihi bi qalbin xaalis wa yuaddiha kama yanbaghi tukfiru zunub wa tamxul xataaya wa tarfaxu darajat. julli gu sunu borom subhanahu wa taala nangu xol bu sell def ko mooy julli gi nga xam ni dafay effacer ay bàkkaar te du yem ci effacer ko rek, bàkkaar yooyu nga defan sax sunu borom du yem ci jéggal ko, daf koy suppi def ko aw yiw. ndax loolu texte alquran la bu ñëw, diglu ko bu baax, texte alquran la bu ñëw, moom julli day def loolu. kon loolu rek jar na julli. lii ñu wax ci julli, leer ga nit koy am ci julli jar na julli. defar gi muy defar sa jikko ba nga nekk ki yàlla soxla, ndax sunu borom subhanahu wa taala ba muy wax ni kat inni jaalun fil ardi xalifa, dama soxla doomu aadama mu représenté ma ci kaw suuf, borom jikkoo tax muy wax. te julli moo lay defaral ba jikko yi nga xam ne mooy boole ko doomu aadama bi, julli moo la koy dégaaseel ba jikko yooyu yëpp dafay deñ. te du yem foofu, yenn erreur yu ndaw yi moom julli daf koy effacé. sunu borom subhanahu wa taala mooy wax ni wa aqimi salata tarfa nahaari wa salifan min al-layli inna al-xasanata yusxibna al-sayiat. te loolu lañ soxla, inna al-xasanaati yusxibna al-sayiat. sunu borom subhanahu wa taala nee na lu baax julli gi nga def, gis nga bi nga jullee suba, diggante suba ak tisbaar, erreur yi nga ci def, bi nga jullee tisbaar rek jéggal nañ la erreur yooyu. mais bi nga jullee tisbaar moom it te tàkkusaan jotagul, léegi erreur yu ndaw yooyu nga def ci diggante tisbaar ak tàkkusaan, bi nga jullee tàkkusaan rek moom it jéggal nañ la ko. te jéggal gi da koy sensé def ko yiw. te benn sallallahu alayhi wa sallam sax mus na ci jàngale benn leçon, mu ni ndax yéen kenn ci yéen bu sa buntu kër aman benn dex wala benn piscine, piscine boobu nekk ci sa buntu kër wala dex ga, bis bu nekk yow nga sangu ca juróomi yoon, ndax sa yaram dina am benn tilim, ndax yow di nga am salte? ñu ne ko déedéet. mu ni nag julli mooy piscine bi nekk ci sa buntu kër, bis bu nekk nga def ko juróomi yoon par jour, kon naka ngay amee bakkaar? kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ni kon julli goo julli rek, bi nga jullee rek julli googu nga julli, bakkaar yi nekkan ci yow jéggalis nan la ko. sallallahu alayhi wa sallam indiwaat na beneen xadis, salawaatul xamsa wal jumaatu ila jumaatin kafaaratun lima bayna hinna maa lam taxsal kabair, rawahu muslim. mu ni diggante waxtu wu ne ak waxtu moroom ma
wala ajuma bu ne ba keroog ajuma ba sunu borom subhanahu wa taala ci lay jéggale bàkkaar yi. mooy li ma wax léegi ni boo jullee suba diggante suba ba tisbaar bépp bàkkaar boo fi defee bi nga jullee tisbaar jéggal nañ la ko. fekkee bàyyi nga fi al kabaa'ir nag bàkkaar yu mag bàkkaar yu mel ni bàkkaar yi bokkaale yàlla, ndax bokkaale ci bàkkaar yi mag yi la bokk. pour wax la ni julli dafay effacer ay bàkkaar. dégg nga jël leen ci Ousmane ibnu Affan mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko teew ci julli farata nga rafetal sa njàpp la julli ga laaj nga def ko muy toroxlu gaag teewlu gaag lab ga. nee na bi nga jullee ba pare bépp bàkkaar boo amoon sunu borom subhanahu wa taala jéggal na la ko. maa ngi ci julli effacer gi muy effacer bàkkaar. an Usman ibnu Affan radiyallahu anhu qaal sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu ma min amri'in taxruduhu salaatul maktubatin fa yuxsinu wudu'ahu wa xusuucaha wa rukuucaha illa kaanat kafaaratun lima qablaha min alzunubi. dégg nga Usmaan ibnu Affan mu ni dégg na ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni képp koo xam ne rafetal nga sa njàpp muy tax pare nga pour julli nga rafetal sa njàpp muy njàpp ndox mu set jàpp comme nan ko diglee ñëw lal sa sijaada ànd ak xol bu set akuk sell ak yére yu set akuk teewlu akuk toroxlu rukkoo ya nga matal ko sëkk ba ci sàbbaaya sujjuut ya moom it nga matal ko. nee na foo sëlmalee bàkkaar boo amoon sunu borom subhanahu wa taala jéggal na la ko. kon mbokk mi loolu rek jar na julli. kon foofu mooy julli fi muy effacé bàkkaar. mais kan la julli war nag ala man tajibu salaat ki julli war mooy ku nekk jullit. kon boo dul julli boo bokkul ci diine l'islam kenn julli loowu la. loolu li nga ciy déggee chrétien bi du julli kaafir bi du julli. kon ku ni bokk na inscrire naa gëm naa ne sunu borom subhanahu wa taala mooy sama borom sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la te yàllaa ko yónni nga wax ko te gëm ko da ngaa war a julli. soo julliwul da ngay am bàkkaar. kooku benn la ci. ñaareel bi ki julli war mooy borom xel mooy kon képp ku am xel julli farata la ci yow. loolu li nga ciy déggee ku am xelam dem mooy ki ni tudde dof kooku du julli. ñetteel bi mooy ku majeur kon ku majeur day julli soo julliwul ci 50 da ngay am bakkaar. kooku li nga ciy déggee mooy xale julli du farata ci moom waaye nag ay waajuram deen ko entraîné di ko julliloo ngir lan pour mu tàmm ko ngir bu màggee mu mën a julli. mais xale doo ko bàyyi rek ba majeur même bu nekkee xale am ay 7 ans ba ci 8 ans 9 ans yooyu da nga koy digal muy julli booy dem jàkka ji del ànd ak moom. julleet ci waxtu rek lañ koy defee amoo droit kon heure julli jotul nga ni damay julli. wa duxulul waxt il faut nga dugg ca waxtu wa. parce que yàlla wutal na koy waxtu. inna salaata kaana ala mu'minina kitaaban mawquut la alquran wax jullikat yàlla da ko wutal ay heure
heure bii la commencé heure bii la jeexee. kon boo nee jullit laa rek julli farata la ci yow lu dul ni da nga am ngànt lu lislaam validé. waxuñu sa ngàntal bopp lu la neex ngay seet li la neex, ngànt loo xam ne lislaam a ko validé. xale bu amee juróom-ñaari at de ko digal muy julli, bu julliwul duma ko. duma yi nag boroom xam-xam yi am nañ ci wuute. am na ñu ni duma karabaas, ñenn ñu ni déedéet duma yi mu wax mooy neexal yooyu nga ko daan jox. masalan boo wàccee liggéey sëriñ daan ko jëndal ay sëriñ. nee na démb da nga ko wax jullil mu bañ, mu ni tey boo wàccee bul ko indil sëriñ. mu ni waa papa wala mama la wax joxoo ma sëriñ nga ne ko parce que démb dama la wax jullil julli woo. am na ñu ni yar yooyu la lislaam wax, ñeneen ñi déedéet bantu bale na nga ko duma te du gaañu. digal sa njaboot pour ñu julli nag farata la ci bépp boroom kër. képp koo xam ni dundam yow la war rek war nga leen a digal pour ñu julli, parce que loolu texte alquran la, sunu borom subhanahu wa taala moo ko wax. sa njaboot nag bu ñuy wax soxnaa ci jiitu, ndax sa soxna yow li la yitteel ci moom dara du ci manqué. da ngay taxaw ni ko indi ndékki indi añ indi reer, bu la waree photo da nga koy laaj ak yeneen ak yeneen ak yeneen. kon ni nga koy amee ni nga koy demandé naa ko defal ma nangam, ni nga ko war demandé julli nga. soxna buñ la ko mayee ba bis bi mu sëy si, li nga ko war a jëkk a laaj est-ce que mën naa sangu set, est-ce que mën ngaa jàpp. bu la mën naa sangu set nga ne ko defal ma xool, mu def nga xool. fekkee du ni nga jàngal ko ko, pare nga laaj ko est-ce que mën naa jàpp. après nga laaj ko est-ce que mën naa julli. bu la nee mën naa nga laaj ko ndax mën na taaya, ndax ba mu jeex. waaye doo gis ku néew na nga gis kuy lijjanti loolu ci soxnaam wala soññ ko jugal julli. soo ko laajee ba man ko nag léegi la ca war mooy dee koy soññi nag bu heure julli jot julli jot na de jug leen julli, jug leen waaj. boroom kër day wax loolu ci biir këram, wax ko soxnaam wax ko njabootam. sunu borom subhanahu wa taala mooy wax ni wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha. digalal sa njaboot pour ñu julli. loolu yàllaa ko wax teg sa alxuraan la. say doom dee leen soññi pour ñuy julli. ku ci am ngànt nag ngànt la, ngànt loolu lislaam wax nag, ngànt loolu lislaam nangu. kon say njabooti boo leen digalu ñu julli, yow am nga ci part de responsabilité boo xam ni ëllëg di nga ko lijjanti ak sunu borom. te dellu si waat na ci beneen suuraat, yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran. ey yéen ñi gëm yàlla gëm yonent bi, moytul leen seen bopp safara te moytul ko seen njaboot. waquuduhaa naas wal hijaaratu, parce que safara woowu kat ay doj la, ay xeer la ak i mat. kon bu ko fee mbokk mi da nga xam ne diggal sa njaboot pour ñu julli farata la ci boroom kër. bul bàyyi xale bi rek, ndax xale bi am na fayda yoo xam ne moom li mu bëgg ci yow daf la koy defloo. papa utal ma téléphone, utal ma jouet, utal ma lu ne, te da nga koy ut. mais doon na rafet lool, doon baax. xaw ma Noël bi ñu naan dañuy jënd cadeau, mais pourquoi pas mënoo jëndal sa doom cadeau sijaada. pourquoi pas, pourquoi mënoo jëndal cadeau laa sa doom sijaada. mais dem di jënd ay pistolet ay lu ne.
mais ko loolu beneen affaire la xaw ma Noël la xaw ma donte ni sax ñun moomuñu ko waaye di nan ba ci di toppandoo parce que même cadeau buñ koy jënd te mënuñu ko bañ a jënd suñu doom mais nan ko jënd ci Ramadan wala ñu jënd ko ci Rabiul Awwal muy weeru gàmm ñun julliti bu fekkente ne laax mënuñu ko bañ a jënd mais war na am fayda yoo xam ni suñ doom yi ñu Ramadan ba Ramadan lañ leen di jëndal cadeau ñu xam ne ñoo ngi ci Ramadan wala buñ ko deful ci Ramadan ñu def ko ci gàmm jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ganee àddina loolu am na lu muy rôle bu muy joué ci xale bi ci diine l'islam mbokk yi bu ko defee xam naa ne suñu leçon jeexul mais leen aman ci waxtu yu moo jeex ñoo ngi leen di tàggu fii di leen jox dig daje ba ajuma bii di ñëw incha allah boo nu toppee nag nin la indi leen nii ci julli nin la indi faratay julli sunnay julli li nu sib ci julli ak yépp ñoo ngi leen di tàgguwaat bu baax nag di gérawaat xalifa généraux yi ak kilifa aada yi di nuyuwaat DC moom it di ko ziar muy Seydi Wuri Ba di ko joxaat wàcc waaye bu baax a baax it di ko ñaanal suñu borom yàlla subhanahu wa taala mu dolli ko taxawu di nuyuwaat comme suñu mbokk yooyu nga xam duñ leen mus a fàtte di dem ba mbarag lu xale di nuyu mbokki mbarag lu yépp it nag góor ak jigéen mag ak ndaw rawatina sunu yaay in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah